ku nekk ci diggante bi di sang di ku baax di borom jikko yaru ci lenn moom dafa laggi ci tarbiya ba jataayam xoolam waxam néew na nga gis xalifa bu mel na moom ci yaatalam ci njëkkam ci defam lu baax ak gàddu li nga xam ni moom la doon te fekk ko fi bàyyiwu ci dara mu di Ceerno Muntaxa Bachiru Mbàkke nit ku baax la moom bëggoon naa wax ci moom lu bare waaye waxtu wi du ko laaj waaye daal loo bëgg a wax ci nit ni ku baax la deseeloo ko dara jikkoy kilifa la amee neex na deret yomb na te doyadiwul yiw na am na tarbiya ci kër maamam ñu di ko nuyu di ko ndokkeel di ko ziyaara ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridane Abadan TV dangay bës s'abonné teg ci kolos rekk lépp yem. ak Soridane Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride.